yoo xam ne dañu fonk dëkk bi ngir ñooyee ak suñu ñu ngi dimbale daara yi itam ba wut ñu kuréel boo xam ne dañ ko dem ci daara yëpp présenté loolu daara bi fa dem rek xool nañ jàmbatam mu ñu wax kuréel loolu ñu ko tàmbalee daara yi soxna Kounda Mbacke bi nga soxna Kounda Mbacke bi nga jël alpha moo xam ne ko dama jëm kuréel yëpp loolu koy si wax waaye noonu lañ ko def ci daara yi bu ci ne dañ dem te soxla woo mbaar te soxla woo basan ñu jàng te soxla woo courant te soxla woo ndox te soxla woo borom suturlukaay bu ci nekk rek te seen incha allah dañ ko mën ñu rafet ci wàllu xëccal ñu ndox itam ñaar kër ak ñaar xëccal ñu ko ci at ci diggante bi ak weer kër yi ñaar ci at bay si xale yi fukki kër ci kër Aliou Ndiaye weeru jot itam bëgg nañ fukki kër ñu leen ñu xëccal ko ndox loolu at mi téeméer kër ak ñaar fukki yoo xam ne day fexe ba ñoom ndox ndax ndox day lu nit soxla ci jaamu yàlla loolu dund loolu ko ñu ñeneen ñi am ci at mi ñu jëm nag mooy tabax amaat ci hôpital fii nga waxoon bi ci hôpital bi moom mooy jëm ci gërëma ak paale mooy defar ginnaaw kanam ko bi doon daal ma jigéen jàkkaarloo ko kër yi paale ko ba suuf saak yëpp mën a fii mu gën a mucc ay gën a dëppoo jamono kon yéen ci am la yéen ñi am ci at mi jëm bokk na itam ñii dul ci sanjaan yi nga xam ne ñaare seen loxo mën naa bay def seen ginnaaw ba bërëb yi suturloo duñ ko am ñu jàppale taxawal leen defal leen ko mooy sanitaire yooyu jigéen ñi ñu am ci la bokk incha allah loolu mooy yéen ñu doon waaw ñoom jàpp lépp jàpp ñu seen yéen amiin sa ndigal la ngeen ci waxaat dañoo waxoon ne mën nga yëkkati waxtaan day leeral la rek ba nga xam ne sa adresse bi yëpp day def moom par la joo xam ne moom lañ teg ci fan waaw loolu parce que projet bi jiitu fa moom jiitu def nañ audit ko def nañ ci plan bi benn maanaam ñu fekk ñu 8 millions daal ma ko def waaye ñoom yàlla def na lépp amiin loolu ñu jël waaw ñu jël lépp sax maanaam sànq penc ñu jël lépp ne gouvernement koy defar ñu jël lépp maire bee ko war a defar ñu ñëpp xel bee ko war a defar kenn lépp mu nga mat nga def peut être moo ëpp ci nit waaw lu ñu def yomante Gis Mbacke loolu moo gën a yitteel ndax loolu kat laa bi si of na fi soxla wu dara lu bi dina ko dëkk bi la leen liggéey saa bëgg yëpp loolu voilà kon nag dana jàpp ndax waaw am te bu rafet ni ko aajo ñaan ko bu yàlla may waaw lépp dana am kon nag li technique mooy fexe ba nga bokk li nga bëgg lépp am day Mbacke Ball sa wajur waa ko liggéey yëpp lay si kursi Mbacke Ball yal na gën a yàgg te ànd ak wér amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi Mbacke Ball amiin jëf Mbacke waaw téeméer